أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk di leen ziyaara di leen balu xaq di leen bal xaq ñaan ci yàlla mboo leen jéggal nangul ñu sunu jaamu yàlla waaye tamit dàqal ñu tawat yi nga xam ne moo ne ci biir réew mi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee mbokk yi ñu dikkaat ak yéen ci yóbbalu bis bi comme niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi rek di ko jële waat ci téere Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke boobu ñu tuddee Qurratul Ayni bu wolofal bi te mu nekk ci page 123 ak 124 su ko defee mbokk yi suba la alxames di dajeeg fukki fan ak juróom ci aw baraxlu maanaam Sha'ban ñu gën koo xam sax ci nisfu Sha'ban nga xam ni baax na woore lool moom nisfu Sha'ban su ko defee sëñ bi dafay wax ne fukki fan ak juróom bokk na ci bis yi nga xam ni dañoo fàtt nga xam ni dañ leen di wattandiko nga xam ni kon fukki fan ak juróom yooyu ci aw baraxlu dajeeg atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak benn ca gàddaay ga maanaam 1441 hijriya di dajeeg tamit 9 avril 2020 su ko defee mbokk yi sëriñ bi dafay wax ne fukki fan ak juróom bokk na ci bis yi nga xam ne moo dafa fat nga xam ne dañ koy wattandiku nga xam ne daal kenn du ko jëfandikoo nga xam ni dañ ciy wattandiku lu ci mel ni tàmbali ci dara fas ci ab sëy yeggale ko ci mbaa ñu xarafal ci ay gone wala ñu wattu ci moom limu fukki fan ak juróom bu dee jëmmi alxames yi nag mbokk yi liñ ci gënoon a taamu mooy daloo ci waaye lim la jeg bis bu fatt moo tax dañ koy wattandiku mbokk yi yàlla nañu yàlla fayal Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke rahmatullahi alayhi ngeen baal ñu àq ba suba ak jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu